Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn bés di jooy yu metti yàlla yónni Jibril ne ko demal nga xoolal ma sama soppe bi lu muy jooy, ànd ak ne yàlla moo gën a xam waaye pour jàngale. Jibril ba mu ñëwee nuyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa boroom moo ngi lay nuyu, nee na ma laaj la lan ngay jooy. mën na bëgg waajuram, mën na bëgg xaritam, mën na bëgg ay doomam, mën na bëgg boppam, waaye lan moo tax mu war ci jullit bi pour mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ci loolu la ñuy waxtaane. allahumma salli ala sayidina muhammad. baatu muhammad dafa neex ci làmmiñ waaye dafa neex ci xol. alayhi salaatu wassalaam. muhammad nga koy wax di xam ne muhammad mooy kii ñu gërëm. kan moo ko gërëm? yàlla subhanahu wa taala. Bilaal commencé allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar. dëkk bi yëpp dégg lii baatu Bilaal la, ñëpp di daw di jub si ci jumaa Yonent bi. allah allah abu'itha rasulullah, loolu rek nga doon dégg. allah allah xanaa Yonent bi dafa dekki. ndax ba Yonent bi gaañoo ba ay at dégguñu Bilaal nodd. ñu dégg Bilaal nodd nag ñu ne kon Yonent bi dafa dekki. jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi ñëpp ñoo ngi jub Madinatul Munawwara, ñëpp ñoo ngi jub ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dégg nañ ne Bilaal moo ngi nodd. Bilaal continué ashhadu an la ilaha illa allah. dañoo tënk lépp nag ci ñetti point, ànd ak ne mën nañ ko tënk ci yu bari. lan moo waral nit ki war a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulillahi wal abdulillah wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi alfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen yokk bégal ci weer wi nga xamante ni ci lañ nekk ba léegi muy weeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñoo ngi nii tey ci madinatu Mawlaaya Cheikh Ibrahim di waajal gàmmuwaat. ñu ngi ciy ndokkeel mboolem jullit ñi fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. tey ñu ñëw indi benn waxtaan boo xam ne ba tey ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy waxtaan ci lan moo tax ñu war a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. nit ki bëri na ñu mu bëgg, mën na bëgg waajuram, mën na bëgg xaritam, mën na bëgg ay doomam, mën na bëgg boppam, waaye lan moo tax mu war ci jullit bi pour mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ci loolu la ñuy waxtaane. dañoo tënk lépp nag ci ñetti point, ànd ak ne mën nañ ko tënk ci yu bari. lan moo waral nit ki war a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bi ci jiitu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daf ñoo bëgg mbëggeel gu jagoo, dafa bëgg xeetam mbëggeel gu jagoo. yàlla wax na ci alquran ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufur rahim. pour wane leen ki ñëw si yéen ci yéen la bokk waaye ku leen bëgg la. yàlla ne laqad jaakum ñëw na ci yéen kan mu ne rasulun suñu ndaw, waaye min anfusikum dafa bàyyeekoo ci yéen, seen xeet la ba pare tamit nit la comme yéen. yàlla ne azizun alayhi ma anittum, li ngeen di jooytu seeni tiis seeni problème dafa rëy ci moom. dafay mel ni buñ doon misaal ci suñu jamono bi mooy stress la koy def moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñu ne mu ne xarisun alaykum, ku yittewoo seeni mbir la moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. dafa yittewoo mbirum saxaabaam yi, dafa yittewoo mbirum xeetam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñun foog ne fa la yam. yàlla ne bil muminina raufur rahim, ku bëri yërmande la ñeel jullit ñi, ku bëri njéggal la ñeel jullit ñi. jàng nañ ci ay ahadis yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon toog di jéggalu xeetam, da doon toog di am njàkkare ak xeetam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon kooku bu yàlla waxee ne raufur rahim lu koy firi bëri na. ñëw na ci saxiixul Buxaari Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn bés di jooy yu metti. yàlla yónni Jibril
ne ko demal nga xoolal ma sama soppe bi lu muy jooy, ànd ak ne yàlla moo gën a xam waaye pour jàngale. Jibril ba mu ñëwee nuyu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom moo ngi lay nuyu, nee na ma laaj la lan ngay jooy. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tontu ne ko man li ummati min baadi, kan moo may taxawu ci sama xeet sama gannaaw man. sallallahu alayhi wa sallam mënoon na yittewoo leneen waaye xeetam moo ko ñor ba muy laaj di loolu soxal ko ba muy jooy alayhi salaatu wassalaam. Jibril dellu ci boromam wax ko loolu, Yàlla ne ko demal nga wax ko laa uxzihi abadan, man du ma ko doyadal, du ma ko rusloo mukk ba abadan. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xelam doog a dal. waaye yenent boobu noonu nga xamante ni nii la mel ci xeetam alayhi salaatu wassalaam, jullit bi lan la war a sentir non seulement rek bu ñu tuddee turu Muhammad, bu ñu nee Muhammad, ban cofeel, ban mbégte, ban fiiraange nga war a am ci sa xol. Bilal ibn Rabah ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna ci ay histoire yu wér, Bilal dafa jógee ko Madinatul Munawwara dem Sham, takk fa jabar, yor fa famille, toog diir bu yàgg ñëwul Medina. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci gént ne ko ma haada al jafa ya Bilal, ama aana laka an tazurana, mu ne ko lan moo waral géej gii nii yow Bilal, xanaa jotut ci yow pour nga ñëw ziyaare si ñu. Bilal ba mu yeewoo loolu yedd ko, mu jug dem Medina. ba mu yegg see ñëpp di ko gàttanu ndax Bilal moom moo doon kuy noddal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar sàkku ci moom ne ko na ko noddal, mu ne ko wallahi munuma noddal keneen ku dut yenent bi. ñu ne ko lu tax mu ne parce que saa yu ma noddoon dama doon dem ci néegam ne ko assalaa ya rasulullah, waxtu bi jot na. mu ne léegi su ma paree nodd nan lay def. ku ñëw ñaan Bilal radiyallahu anhu, Bilal gàttañ lu parce que xam na ne mënu ko. ba Xasan ak Xuseyn di sëtu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomu Seydina Ali, doomu Fatimatu Zahra, sayidatu nisaa ahlil janna, ñëw ci moom sàkk ko loolu, yaramam daw, mu dem yéeg ci kaw minbar bi. Bilal commencé allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar. dëkk bi yëpp dégg lii baatu Bilal la, ñëpp di daw di jub si ci jumaa yenent bi. allah allah abu'itha rasulullah, loolu rek nga doon dégg. allah allah, xanaa yenent bi dafa dekki. ndax ba yenent bi gaañoo ba ay at dégguñu Bilal nodd, ñu dégg Bilal nodd nag ñu ne kon yenent bi dafa dekki. jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp ñoo ngi jub Madinatul Munawwara, ñëpp ñoo ngi jub ci jumaa yenent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dégg nañ ne Bilal moo ngi nodd. Bilal continue ashhadu an la ilaha illa allah. jigéen ñi, màgget ñi, ñëpp xataa naafiq yi ñëpp ñoo ngi daw pour xooli lan moo xew. ashhadu an la ilaha illa allah. waaye ba Bilal eggee ci ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, xolam fees ba Bilal mënatula continuer nodd bi. bët yi tooy na ndax ay rongoñ, baat bi xottu na ndax tiis bi nga xam ne moo nekk ci xolam. raawi bi dafa ne Medina mosuñoo xam bés bu bëree noonu ay jooy ginnaaw ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna lu dul ba Bilal waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah. yenent boobu noonu nga xam ne saxaaba yi dañ ko jaayoon seen bakkan yi, dañ ko jaayoon seen ndey yeeg seen baay yi. lan moo ko waraloon? c'est parce que dañoo xam ne ñett yi ñu nar a waxtaanee dafa aju ci mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. benn bi wax nañ ko mooy mbëggeel gim ñu bëgg moom yenent bi alayhi salaatu wassalaam. ñaareel bi mooy yàlla dafa jël mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ci mbir yi nga xam ne day matal ngëm yàlla. bu mbëggeel gi motul, ngëm yàlla gi motul. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ahadis yu bëri, bokk na ci rek bi gën a siiw mooy laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min maalihi wa nafsihi wa nnaasi ajmain. mu ne kenn ci yéen ngëmam du mat lu dut ne man maa ko gënal alalam, gënal ko doomam, gënal ko boppam, gënal ko mboolem mbindeef yi. yàlla wax na ci alquran ne wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi, mu ne bu leen gënal seen bopp ci kaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moom mooy gënal leen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen bopp. mu waxaat beneen aaya moom yàlla subhanahu wa taala mu ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim, mu ne yenent bi moo gën a yeey jullit ñi seen bopp. ndax lan? bëri na dinañ ci ñëw.
waaye nañu xam ne ngëm yàlla du mot lu dut ne dangaa gënale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa kaw. bëggeel googu noonu nga war a am ci yenent bi li koy firndeel bari na lool, waaye bokk na ci fiiraange bi ngay am ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bànneex bi ngay am boo déggee ñuy wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey jii ñi nga xam ne dañoo bëgg nit wala dañoo am lu ñu bëgg saa yu ñu xamee ne diw dañuy fay wax waxam wala dañ fay tudd turam dañuy dem di xaaraani kàddu googu noonu ndax day neex seen xol. waaye kan mooy ki nga xam ne day bëggee ci juróomi yoon minimum yi muy dégg ñuy wax ashhadu anna muhammadan rasulullah ak julli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy julli di ko julli ànd ak mbëggeel naan allahumma salli ala sayidina muhammad. baatu muhammad dafa neex ci làmmiñ waaye dafa neex ci xol. alayhi salaatu wasalaam muhammad nga koy wax di xam ne muhammad mooy kii ñu gërëm. kan moo ko gërëm? yàlla subhanahu wa taala. nit ki loo dof war nga xam ne yow sa mbëggeel amul dara lu muy yokk yenent bi, ndax lan? yàlla bëgg na ko, point. yenent bi soxlawul mbëggeelu kenn ci ñun. yenent bi bu taxawee naan du ngeen gëm lu dul ngeen bëgg ma, du wut pour moom waaye pour ñun la, pour ñun. dafa xam ne ñun suñu mbëggeel buñ ko amee ci moom rek yàlla bëgg ñu. yàlla wax na ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla dëgg la ci yéen, topp leen yenent bi, yàlla bëgg leen. kon yàlla pour mu bëgg la sax charte la ci nga bëgg yenent bi, charte la ci nga topp yenent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye bi nga xamante ni moom mooy daj dëpp gi ñeel ki nga xamante ni loo dof loolu rek war na la doy pour nga gënale yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci keneen ku mu munti doon. mooy bésu penc yawmal qiyaam. yàlla wax na ne bésu penc yawmal qiyaam kenn du fa am kaddu, kenn du fa am dara lu dut yenent bi sallallahu alayhi wasallam. yenent bi tamit saxal na ko ci ay ahadis. yàlla wax na ci alquran ne yawma laa yuxzi llahu nabiyya walladina amanu maa. alhamdulilah bañ yàlla dafay xeetu yenent bi sallallahu alayhi wasallam. yàlla dafa ne bésu penc mooy bés bi nga xamante ni du ma gàcceel mukk yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi nga xam ne dañoo gëm ànd ak moom. waaye bésu yawmal qiyaam kenn mënu faa njort keneen ku dut yenent bi. du sa ndey, du sa baay, du sa nijaay, du sa doom, du sa xarit, du sa sëriñ. ñun ay suufiyanke lañ, xam nañ bu baax li ñuy wax ni amul sëriñ buy jëriñ suba yawmal qiyaam lu dut ci shafaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. waxuma la sëriñ sax, yenent yi, waxuma la yenent yi sax, ulul azmi min ar-rusul mooy juróom ñi nga xam ne ñii la yàlla wax ne ñii ñoo gën a màgg garaat ci kaw yenent yi yëpp, mooy Nuux, Ibrahim, Moussa, Isa, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñii ñëpp lu dut yenent bi suba yawmal qiyaam buñ ñëwee ci ñoom dañuy wax nafsi nafsi, sama bopp. ku ci nekk ci ñoom moo ngi tiit bay ñàkk ndax lan? benn bàkkaar boo xam ne defoon nga ko. alayhimu salaatu wassalaam. ñoom ñëpp li ñuy kawe ay maqaama yëpp, waaye bis boobu noonu dañuy tiit, bis boobu noonu dañuy jàkk ci seen bopp ba duñu tal seen xeet yi. waaye yenent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ñuy dem ci ñoom muy wax ne ana laha man la ñeel. mu ñëw sujud ci kanamu yàlla subhanahu wa taala ne ko ummati ya rab, ummati, sama xeet. yàlla di ko fàttali naan ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. man maa la waxoon ne dinaa la may ba nga gërëm, kon sal tu'ta washfa' tushaffa. ñaanal ma may la te na nga ramm ma rammulu la. waaye keneen ku dut yenent bi sallallahu alayhi wasallam doo sañ a bouger benn pas. wax jee bëri rek, waaye bis bu yàlla taxawee ne limanil mulkul yawm, bis boobu noonu du waajur, du doom, du sëriñ, du kenn, ndax yàlla moo wax. te ñun imma dañuy gëm alquran wala ñu weddi ko. yàlla moo ne li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. mu ne suba nit, doomu aadama bu mu munti doon, am na problème boo xamante ne moo ko doy moom walis keneen. kon buñ jëlee waxu keneen wala ñeneen teg ko ci kaw waxu alquran, bu boobaa dañuy firndeel rek du ñu ay jullit. waaye bu ñu gëmee alquran li mu wax mooy que ne suba amul kenn ku la mën a jëriñ ku dut yenent bi sallallahu alayhi wasallam. kon kay kooku nga gënale ko sa bopp lu war la, ndax yow amoo fa njëriñ ñeel sa bopp. waaye nga gënale ko ci keneen tamit lu war la, ndax keneen amalu la njëriñ ci kawam moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bëri na luy tegtal bëggeel yenent bi loo xam ne buñ ci doon wax mën na jël ay semaine mën na jël ay weer ñuy wax ci ngëneelu bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñuy wax ci lan moo tax mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk farata ci kaw jullit bu mu munti doon. wa xaasatan jullit bi nga xamante ne ku yeewu la, ndax dana xam ne amul dara lu koy jëriñ ci àdduna ci àllaaxira lu dut mbëggeelu yonent bi. doy na rek ci ngëneelu ba tey julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te loolu bokk na ci liy tegtale nit ki ku bëgg yonent bi la,
mooy lan mooy mu soxlawoo sunna yenent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit muy bëri di julli si yenent bi sallallahu alayhi wasallam naka noonu tamit muy yëg bànneex saa yu ñuy wax ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee yenent bi gënal ko leneen lu dut loolu julli si yenent bi gënal ko ci leneen lu dut loolu te loolu ay adilla yu wér ñëw na ci saxaabi bi ñëw na ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko damaa bëgg jël ci samay waxtu nangam pour di ko julli ci yow est-ce que damay jël ceer bi ma jullee ko yenent bi ne ko baax na waaye boo yokkee moo gën mu ne ko damay jël léegi mu wàcce bi ma jox la ko yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko baax na waaye boo yokkee moo gën ba fin bi saxaabi bi daf ko ne dinaa jël sama waxtu yëpp di ko julli si yow yenent bi sallallahu alayhi wasallam yenent bi daf ko ne idan tukfa hammuka wa tughfaru dhanbuk mu ne bu boobaa de dinañ la fegal say tiis ci àdduna te nit ki jullit même boo nekkee ay milliardaire li ngay wër rek mooy tiisu àdduna moom dañ ci yow loo ñàkk-ñàkk tamit li ngay wër rek mooy tiisu àdduna dañ ci yow mooy stress la moo stress yow nga bañ kaa dund loolu rek ngay wut ci àdduna te yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bëri di julli ci man rek yàlla dina la dindi loolu ci àdduna ñu ne ko léegi àllaaxira nag mu ne wa tughfaru dhanbuk dinañ la jéggal say bàkkaat yëpp jullit utut ci àdduna laa wax lu gën a kawe yàlla dindil ko ay tiisam utut ci àllaaxira tamit lu gën a kawe yàlla jéggal ko ay bàkkaaram ndax bu la yàlla jéggalee say bàkkaar fi mu lay duggal mooy aljanaam bi nga xamante ni leneen loo mënti sàkku ci yàlla force rek foofu nga ko mën a amee bu fekkee ngërmaande yàlla mënoo ko amee safara bu fekkee toog ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam mënoo ko amee safara bu fekkee gis jëmm yàlla ji mënoo ko amee safara kon lépp looy uti ci yàlla tamit il faut rek nga am aljana ba pare kon doy na tegtale nag yenent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko moom mooy solution waaye tamit bëgg ko li koy tegtale mooy topp sunnaam ak bëri di julli si yenent bi sallallahu alayhi wasallam am fiiraange bu dëggu ci moom yenent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nañu yàlla may mbëggeelam gu sax ci suñu xol yi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mbëggeel gi nga xamante ni mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu daan na wax ne abal qalbu illa an yakuna mutayyama xalifa garamin bin nabii muhayyama mu ne man sama xol bi moom moo bañ ne du bëgg leneen lu dut yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ayaa naasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa tarawna dahra jadda baraaya mu ne yéen doomu aadama yi bàyyi leen caaxaan te ngeen topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu dul loolu di ngeen gis ne maa gën a set ci yéen ka keneen ku dut man radiyallahu anhu yàlla nañu yàlla may mbëggeel googu noonu ak yeewute googu buy wane ne mbëggeel yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solution ñeel umma bi yëpp bëggeel yenent bi sallallahu alayhi wasallam mooy solution pour bennoo am bëggeel yenent bi sallallahu alayhi wasallam mooy solution tamit pour doole bi l'islam amoon l'islam amaat ko yàlla nañu ko yàlla saxal duñu denc di ko ñaan yàlla nañu yàlla saxal ci mbëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yàlla na ko yàlla yokk ci zahiran ak ci baatin may jullit ñi tamit ñu yeewu ci yeewute boobu noonu ñu am yeewute ne njëriñ li mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam ku raw ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñu fi yaakaar yenent bi sallallahu alayhi wasallam nga yaakaar kon ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yeewul may jullit ñi ñu yeewu ci mbëggeelu sang boobu noonu di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh